waaw di leen jaajëfal bu baax a baax di am mbégte bu wér a wér waaw tey taxaw seetlu bi lan la rek gis nañ ñu Macky Sall woote na loi des finances 2023 pour dund gi daar nañ ci gaaw rek bu mu nekk ay chiffres rek génne nañ ay milliards woote nañ ay milliards nangam yoo xam ne ay chiffres rek lañ ñuy jox te duñ gis résultat dañ fexe ba ñu gis résultat parce que metti na trop waaw metti na trop nañ ko wax ay taw di ñu wax di ko ay conseil ministre ay yooyu affaire yoru ko da ngeen di def ñu gis parce que instant yi dund gi dafa metti dafa cher lépp a cher waaw li mu si topp mooy école ubbi na élèves yi tey lañ war a jàngi mais malheureusement bu tey jàng tey mënul nekk quoi mais nag boo demee yenn école yoo xam ne si da ngay dem si école yi nga xam ne école yi maanaam defuñu fa jumtukaay yoo xam ne si da ngay leer ne tey nañ ubbi tey jàng tey parce que école yi jéemuñu sax defaraat banc yi jéemuñu waat ngecc ndox yi jéemuñu waat def nangam pare bëgg ñu ubbi tey jàng tey te boo xoolee école yi nekk si banlieue bi yu bari dañuy am ndox te boo demoon école bu nekk boo demoon gars yi commencé guñ koo liggéey pour élèves yi mën a jàng kon dañ naan ubbi tey rek ubbi daw mat 1 mois doo koy jàng mu doon dinaa waxal ay naa ci wax bi may njëkk wax ma ko jël mel ku jëm ci terre bi xoolal boobu teg la teg bi foofu tali boobu ay pax la yi nga xam ne mënul pare ay pax oto yi bu ñu fay jaale yow dootoo xalaat sa bopp da ngay xalaat oto yi nii xam ne oto jàmbur yi dañuy yàqu jëm ba yëmbal jëm ba essence yëmbal ba tournal yëmbal loolu dafa metti di wax ngeen góorgóorlu si rek loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi di am contentement bu baax.